mu ne ko Sëñ Moustapha al Karam Sëñ Muntaxa xanaa dafa mel ni ab liir bu ñuy ñëwal fi mu ne nag man xam naa ne ma soxla téeméeri jasineer wala junniy jasineer moom Sëñ Moustapha al Karam bu soxla woon fukki junni jasineer walaay suñu borom yomb na ko ak i ñawam yëpp walaay yàlla def na ko ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye nee na mbubu ma nag dafa tombé mbubu ma Sëñ Saliou décoré woon dafa tombé mbubu mi ko Sëñ Saliou décoré woon Sëñ Moussa Ñam mi xam ne ci dara nee na Sëñ Góora Jéey ko indi safooru Sëñ Saliou laaj Sëñ Moustapha al Karam fa mu ne mu ne ko maa ngi aafiya Sëñ Saliou ne ko demal yëtal ma ko Sëñ Moustapha al Karam nee na bisub alxamis la ba àjjuma di delsee la Sëñ Saliou Mbàkke dellu ci gërëmal boromam nee na góor ba ma yegsee nee na xam nga fekk na fa am déet Sëñ Muntaxa nee na Sëñ Muntaxa nee na fekk na ko fa nee na Sëñ Moustapha al Karam daa wàcc ci suuf mel ni sëñ bi la gis mbubu ma loola doy na te seen tëbës bu nekk moom lay sol moom Sëñ Moustapha al Karam ak mbubu mu fa mën di fekk day jaxasoo moom rek mag ci armala bi ak mbubu yi nga xam ne moom la gën a fonk ak mbubu xel koom ma bu 91 nee na kon du nu mën a sori ci Sëñ Saliou duñ mën a sori ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye nuyoo bi du mën a ñàkk mu jiital ko ci ndax keroog nee na ko Serigne Cheikh yónnee na fi di tàggoo sa xel ko kon nag ñu ci wàllu boppam nit ci wàllu boppam daa war a fexe am kilifa kon Serigne Cheikh am na kilifa nee na mi ngi nuyu Serigne Cheikh Saliou nee na moo ñu fi woo loolu Sëriñ Saliou daan wooye ñu ànd ak moom mu mujj ñëw woo Ngéejaan Ndokaar ak Lagan moom maam Cheikh Anta Mbàkke ñu wàcc woo Ngéejaan ruujal ko ruuj boobee ba tey jii ñu ànd ak moom ci liggéey bi su ko neexoon kat ca déwén sa du ñu woo ci ab liggéey waaye ca déwén sa ca la ko woo Ndokaar